Atfal Ramadan angi weru khewal jango Quran di sunyuetal nafil qiyam agni sel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. طيب عندكم ما نقيسوا لك لا عمر انا عمر استاذ عمر من تاي دنيو ايكول ني تاي جو دنيو ايكول لما سوق دي ما واخون دنيو دا تاي لا ليله الحدر من تاي ليله الحدر مور دنيو ايكول ها عمر دا لي فونت عمر ني تاي دي نيو دا تاي ليله القدر عمر كان موكو ليله القدر سي صبح ني صح ليله القدر كاي بنكو واخي خنا سي غودو لي دون buy fet wala muy def dara ci laytu khal ci gudu bi koy def tay ñaarel moy kan moko wax tay jini ti laytu qadr ñep lool lañuy wax ñep ko wax laytu qadr nit ki bala mu ko xam li ci yendim sallallahu alayhi wa sallam digle moy nañ ko set harra laytu qadri fi al witri min al ashr al awakhir min ramadan ne laytu qadr nañ ko set ci fan yu muju fukki fan yu muju ci wéru koor waye ci bis yi nga xamne dafa tool mais 21 23 25 27 ak 29 ñu xol ko ci fan yoyu kon nit ki mo xam kum mënta doon bu wéru koor bi dé fukki fan ci la wara commencé jaamu yalla ci gudd yépp pour lan pour jéma dab li nga moy laylatul qadr kon laylatul qadr du doon suba waye ab gudd lay doon ñaar tamit moy féké bisu laylatul qadr dëgëntaan mom ah pour xam ko du yom li gën dal moy nit ki comme niñ ko waxé fukki fan yépp mu ci jaamu yalla xeyna suñu borom subhanahu wa ta'ala deppale ko mu jëtte li nga xam moy laylatul qadr laylatul qadr deug la jarna bayyi xel bu baakha baax ndax tay yati bi sallallahu alayhi wa sallam wala suñu borom subhanahu wa ta'ala amna absar bu mu wacc ci alquran bo xamé ni sar yépp ci laylatul qadr kessa lay wax sar bu kuñ koy fatali ustaz aha maryam a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر قسنا سار بي سورة القدر da fa nek ab sar bo xamé ni sunu borom subhanahu wa ta'ala da ko wacce spécial pour lan pour laylatul qadr sar bobu sunu borom subhanahu wa ta'ala mo ngi wax mu ni ñun de alquran ñoko wacce ci guddib laylatul qadr wa nak ndax xam nga lan moy laylatul qadr lan moy ngir li ñew ci laylatul qadr bok na ci ngir li laylatul qadr moy bo ci defé ben jaamu yalla bo xamé ni yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala nang nako jaamu yalla bobu man na taxaw placeu jooni wër yo xamé ni dañ koy tok diko jaamu yalla kon laylatul qadr bari na ngeene lool laylatul qadr sun borom subhanahu wa ta'ala neena malaaka yi ak jibril ñomit dañ wacc ci lepp andi ben bepp ndigal bo xamene yalla digal lako ñu wacc ko ci kaw suuf laylatul qadr man la jamm rek mo ci nek ba ko rek fajar di fenk kon laylatul qadr bari na ngeene lool bok la ci yoyu ngeene ni xam laylatul qadr am nako mo yeddi sallallahu alayhi wasallam li wax ci hadith bi hadith bo kuñ koy fatali bu tayya man qama من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه كيف كو خاميني دا نغا تخاوي ليلة القدر تي جامو يالا اك دي جولي اك دي ديف لو باخ با غودي غي جيخ تي بيسوب ليلة القدر اه جابال ني سوني بروم سبحانه وتعالى ديغل نا سي بكار يي جيتو وون ييب سا بكار يي جيتو وون ييب سوني بروم سبحانه وتعالى ديغل نا لور ريك دا نكو غنيل كون ليلة القدر doyna ngeneen nit ki ñu ni ko déggal na say bakkar yu jitu kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax bis bu tedd la waaye ñu bañ koo jàpp ci benn jour rek ci koor gi waaye nañ jàpp ni fukki fan yu mujj yépp nit ki dafa war di ci jaamu yàlla ak di taxawee guddi yi waaye tamit nañ jàpp ni laylatul qadr du doon ci suba mais ci guddi lay doon yu bàyyi xel bu baax a baax am na ab ñaan boo xam ne yéen tamit sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe ci bis boobu ñaan boobu ko mokkal asma allahumma innaka afuwun تحب العفو فاعف عني موي اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني يو يالا يوم بريان ماندي مانا جيغلي نيك اب جيغلا كون يالا غا نيو جيغل يو سيني بروس سبحانه وتعالى كون لول موي سيني داس تاي ان شاء الله
رمضان غي بيت الأطفال رمضان غي بيت الأطفال